en tout cas Cekure dina sant di sant Cheikh Diack ak commission bépp leen xam ni tamit fan yi da ngeen xalaat benn xalaat pour ubbi benn journée ñu waxtaan ci ñaari fan ba xam sport Diourbel fan lañ toll ni ñu koy defee ak ni ñu koy jëmee. en tout cas ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant bu baax di leen ñaan yàlla na yàlla defal taw. merci beaucoup ñu tàggatoo ko bu baax a baax. monsieur le maire Malick Fall merci. voilà merci beaucoup en tout cas yaakaar naa ni yéen a wax ñu bëggoon a xam taxawaayu maire bi ci stade Diourbel bi ndax région bi yëpp Mbacké rek moo fi am terre ñu bëggoon a xam le maire lan mooy taxawaayam ci stade Elimane ndax bu ñu ko tëjee ba léegi yàgg na. non xam nga stade Elimane Fall je pense conseil départemental ak l'état du Sénégal ñun stade communal bi ñu bëgg a defar bu ñu ko waree defar ba génn maquette war a ko démarrer dañ lay invité bu boobaa ñu waxtaan moom mais en tout cas daal stade communal bii nag am stade bi départemental la ak en même temps état du Sénégal moom stade boobu voilà merci beaucoup ñu tàggatoo monsieur le maire Malick Fall bu baax a baax a baax a baax may sa ñi da ngay ñëw ñu dem. donc leen wax tamit ni wax na ko léegi Eli mon frère wax na ko actuellement fan yi di ñëw dinañu leen invité ci am na maquette bu ñu defar benn stade bi nga xam ne mooy stade communal première estimation yi 800 millions dans le cadre du PACASEN bëgg nañ jël montant boobu ñu allié ko am nañ terrain ba tey mu ngi nekk ci Diodio je pense bien que xëj na fii ak 5 ou 10 jours plan yi bu pare dinañ invité leen commission sportive bi pour que ngeen xool plan yi ngeen discuter ci ku ci ne wax xalaatam lu teel dañuy lancer appel d'offre ndax amatuñ temps le temps que entrepreneur di liggéey ñu mën di corriger di dem mais il faut ñu lancer appel d'offre parce que xaalis est disponible mais je pense bien que loolu war nañ ko def parce que dafa jot te fii ak 1 an normalement bu entrepreneur bi doxee war nañu mën a liggéey ba livrer ko ci estimation yi xam moom lañ am. terrain sportif yi ñu wax dafay nekk Dakar gars yi di football fii par ngoon partout loolu mën na nekk commission bi wax naa leen terrain yaa ngi fi on est prêt signer ay convention ak ay partenaires kali di doon nañ ci waxtaan ak yéen ñun mën nañ ko mais on préfère te fekkee am na ay nit ya nga xam ne am ngeen ay xarit ay copains ay nit yu dëkk Diourbel mën ci investir cherul bariwul nañ ñëw terrain yaa ngi fii ñu jox leen su ko defee chaque fois gars yi Cheikh Diack génn 40 000 ñu dóorante ko mu neex ba 11h loolu am dëkk yëpp mën na ne fii mën na fi am terrain bee ngi fi possibilité mu ngi fi mais investisseurs yi ñu ngi fi ñun waa Diourbel la ñu ngi fi mais dès demain dès après demain commission bi jël leen ci fii ak quelque temps terrain yooyu ñu mën ko def ndax bu ngoon jotee au moins bu gars yi wàccee ñu am fu ñu jëm on est prêt à accompagner tout le monde parce que nag am na ci nga xam ne am nañu moyen mën nañu am na ay 4 terrains sportifs ñu war def comme yi nekk Dakar ci wetu université bi defar nañu matériel bi fan yi dañ ci liggéey commission bi en face TP dañ ci commencé liggéey bien entendu ak yéen ñëpp ñu mën ci liggéey pour que ñu mën a avancer. terrain handball bi ñu ngi koy liggéey mais fan yi dañoo woo waa handball ak basket fan yi rek même pas peut-être une semaine ñu visité ko su laajee ñu defaat fa 10 millions ñu def ko pour 15 millions ñu def ko pour au moins ñu am terrain handball bu bien ñu déggoo ci ak yéen pour que ñu mën a réussir loolu parce que équipe la nga xam ne dañu nekk au niveau national ak basket bi ñooñu dina war a accompagner ak division régionale aussi ñu war leen accompagner comme ni ko wax CIB